Assalamu alaikum wa rahmatullah. Man mangi tuddu Sherif Mohammed Ali Haidara. Sama pap moy Sherif Al Hassan Haidara. Ko xamne nekkon chairman Al Hadj Mohammed Saïd Ba de Dina Gomis. Man nak mangi tuddu Daru Hijratu ci région de Kolda. Man nek ci ki nga xamne moy Djibt communauté chez communauté Ahlul Bayt ñuy wax Mousdahir nek encore président de l'Institut Mousdahir international a téwa bi moy dañ ma ñew tay pour buan sama solidarité xam na lañ wax solidarité ci serigne mon papa Bachir pour xamal ko ne mangi nek ak mom mang koy jappale ci liguey bi nga xamne mom lay def liguey bi nga xamne moy liguey Cheikh Ahmadou Bamba moy Serigne Touba parce que Serigne Touba toujours damay wax ne Salman Al Farisi dafa bëggoon yenent bi benn bës yenent bi mu ne Salmana minna Ahlul Bayt. Salmana fait partie ci ñun la bokk ñun Ahlul Bayt. Man yaakaar naa Serigne Touba moom tamit mun nañu wax loolu ci moom ndax buggeel bu mu bëggoon suñu yenent Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ba dem tudde boppam Khadimur Rasul. Kon man en tant que shérif descendant du prophète munuma baña teew ci lu melni pour man tamit luma ci mëna yokk ma yokk ko lima ci mëna aussi jël aussi ma jël ko ci ñaan bi ak ci yépp inshallah gis nañ ne ak tam grand bi sax ñu ko doy ci jox ci citoyen bi nga gis ñu ak dama na fuñu tawu yow la ñu wax thème renouvellement bi ñu ko jël ci citoyen bi ak ci am na ñu tawu ak ñu jëg yépp loolu yépp da fay won ne gis nga man alhamdoulillah yalla dimbal na ma damay geste lu bare damay xool aussi suñu mag yi lañu bind particulièrement man gestu naa ci suñu Serigne bi Cheikh Ahmadou Bamba lu mu bind te soo xoolee tey lu mu doon jàngal ak lu mu doon dund da ngay gis même doomam yi même soo xoolee certains membres de la famille seen tour yëpp touru waa kër yenent bi Mohammed sallallahu alayhi wa sallam loolu rek doy na pour xam ne ñun en tant que Ahlul Bayt ak fii Touba benn la li en même temps li ma wax ne ci li ma gestu ci li ma gis ci jikkoo Cheikh Ahmadou Bamba soo ko jàngee su jàngee loolu nga dund ak xalif bi Serigne Moustapha da ngay dafay mel ni Cheikh Ahmadou Bamba rek ngay gisaat parce que jikko yi dafay mengoo dafay nuroo loolu moo tax du ma bett du ma mu tuddee ñu tuddee daje bi màggal bi citoyenneté parce que effectivement moom lu muy dund rek mooy defar te Sénégal loolu rek la ñu xam Sénégal dëkk jàmm la Sénégal aussi dëkk boo xam ne ñëpp ñoo nekk di dund ku nekk même su dee bokkuñu sax religion waxatuma la tariqa mais dañuy toujours dund bu rafet nekk benn Sénégal bi ñu bokk kon li may ñaan rek mooy yàlla yokk loolu yàlla yokk jàmm ci dëkk bi jàmm ci Sénégal jërëjëf marhaba. Allah.